bëggoon naa ñu xettali ma ci xeetu xam-xam bu jafe bi nga xam ni apparemment daanaka ñépp am nañ ko ba mu des man. lu ëpp ci nit yi tey dañuy gis benn situation rekk daldi ko àtte te fekkee wuñu déglu wuñu ku ko fekkee. Assane dafay xëy def benn publication ne nangam daf ko dal nga dem ci commentaire yi fekk fa maa ebli naan kiy waxul dëgg, xujje naan kii kanamu dóorkatam bii li muy wax amul, papa naan li mu wax dëgg la dangeen soxar rekk, awa ñëw ni kii dafa bëgg ñu defal ko collecte rekk moo tax muy victimiser wu waaye li muy wax nii du dëgg. wala Ayda di jooy Astu taxaw fële naan jooyam yooyu dëgguwul ci moom seytaane rekk moo ko jàpp. wala nga gis ma Abdu ñëw nettali ni dañu ko agressé expliquer ni mu demee yépp, Badara mi fekkeewul di waat ci yàlla ne du dëgg, Rama di waat ni dëgg la, wala Ibra di dimbali ay nit ci alalam, Mariam taxaw fee nan defu ko te yàlla tax ngistal rekk moo ko tax a jóg. man li ma jaaxal mooy fan la nit yi jële xeetu xam-xam bi leen permettre ñu déglu nit ki rekk mën a xam ndax li muy wax dëgg la wala déet, te li muy wax fekkee wuñu ko te it amuñu benn seede bu jóge ci ñi ko fekkee. wala bokk lenn ci nit yi yàlla dafa def ci seeni nopp ak seeni bët détecteur de mensonge ba tax ñu mën a juger seeni moroom sans preuve ni témoin. li waral nag mbir yi jaaxal ma mooy ni lislaam daf ñu tere conduite bu nu mel, na daf ñu jàngal ñuy àtte nit yi ci li ñu gis, maanaam li la wóor, te bañ ko àtte ci yéene bu mu am ndax yàlla rekk moo xam li nekk ci xolam. firnde bi mooy ñaari saxaaba ginnaaw bi ñu attaqué ay yéefar dañu serne kenn ci ñoom, bi ñu ko jegee ci la yéefar ba daldi wax baati seede yi ni laa ilaha illallah. kenn ki daldi wàññeeku bàyyi ko fa, waaye keneen ki dafa jubal ci moom rey ko. bi ñu ko yëgalee yonent alayhi salaatu wasalaam daf ni ko dafa wax laa ilaha illallah ba pare teewul nga rey ko. mu tontu yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko kooku daf ko wax rekk ndax ragal arme bi ma yoroon. yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko ndax danga xar xolam ngir xam ndax daf ko wax ci gëm ko walla déet. mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko bamtul kàddu yooyu ba mu doon ñaan ba ñu dugg ci lislaam laata bés boobu. beneen saxaaba laaj na yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko looy wax ci bu ma daje woon ak ab yéefar ci xare mu dagg sama loxo ak jaasiwam daldi daw làqatu ci ginnaaw garab wax laa ilaha illallah, ndax dama ko war a rey donte wax na baatu seede yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko ni déedéet waroo ko rey. saxaaba bi ne yonent alayhi salaatu wasalaam dafa dagg sama loxo soog a wax laa ilaha illallah. yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko bul ko rey ndax boo ko reyee moom dafay nekk ci situation bi nga nekkoon laata nga koy rey, yow nga nekk situation bi mu nekkoon moom laata muy wax laa ilaha illallah. kon nga war a xam ni ab jullit warul benn yoon muy àtte di juger loo xam ni amu ci certitude, amu ci kóolute, waaye ñun moom fit lañuy demee ci lu gaaw ñu ne diw def na walla deful, nit wax na walla waxul. ba léegi ñu bari amuñu sañ-sañ di wax dara en public ndax loo wax ñu ne du dëgg walla gëmoo li ngay wax, mu mel ni léegi ñépp ay dóorkat lañu. may fàttali ni ñi doon baax ñoo ngi baax ba tey, du ni bari na ay dóorkat léegi ñépp ñoo yem. yàlla na yàlla jàppale ñu ba ñu amee jikkoy jullit dëgg ci barke yonentam ba alayhi salaatu wasalaam.